ñun d'accord ñu woon ci ni gouvernement bi négocier woon mbir moomu ndax dañ ci gisoon ñetti mbir yoo xamante ni dafa teyoon xel benn bi mooy que ni kiñ ko bëggoon a dénk ak kiñ ko dénk kiñ ko doon waaj a dénk doon na kuréel goo xamante ni li ñu xamoon ci moom doonul woon seede yu rafet fi mu teewoon ci ay réew yu bari dañ ko fa dàqoon ci yooyu jamono fi mu nekkoon ici aussi ci situation yooyu doonoon na kuréel goo xamante ni mbootaay boo xamante ni société boo xamante ni dafa commencé woon nekk ci faillite maanaam daanu ci koom-koomu capacité koom-koomam te loolu li ko firndeel mooy que ni weer ak wala ñaari weer la teg bi mu commencé exécuter contrat bi beneen mbër mi nga xamante ni moom la doon jonkonteel ci contrat ci négociation contrat bi dafa ñëw jënd ko muy Veolia. donc nga tànn mbër boo xamante ni nee na la man maa mën ci mbër yi nga tànn ko dénk ko drapeau bi mu jël làmb ji ñaari weer ñetteel bi ki nga éliminé woon ne mënul doon mbër ñëw daaneel mbër moomu est-ce que yaakaar nga ni sa tànneef bi jaaroon na yoon dañuy poser question est-ce que yaakaar nga ni tànneef boobu jaaroon na yoon beneen bi itam mooy que ni kooku noonu dafa ne woon boo leen ma dénkee ndoxu sénégalais yi dinaa ko jaayee environ 400 francs naa wax noonu 399 francs le mètre cube disons 400 francs parce que dugal ci woon taxi yi am keneen ku ne man de boo leen ko dénkee 288 mun na ko jaayee ki doon négocier na noonu donc man du ma tànn ki nga xamante ni li mu proposé moo gën a néew ci mètre cube damay tànn ki nga xamante ni li mu proposé moo gën a cher pour ñun ñu ne mais loolu trahison sax la li ma la dénk ne la wutal ma ku ma koy jox saa yu ma ko soxla nga tànnal ma koo xamante ni bu ma koy jox li ma koy fay moo gën a cher li keneen ki di laaj pour jox ma ko loolu nan lañ ko mën a expliquer mais ñu gisoon ni ci yooyu jamono leneen mbir bi ci laxasu woon mooy que ni kooku noonu dafa am lu mu jëfalante woon ci diggante moom ak ki nga xamante ni moo doon conduire processus bi muy benn responsable bu ministère bi loolu la ñu wax woon loolu la ñu tuddee woon ñun soupçon de corruption ndax bu may wootee làmb nga jaar sama kër may ma ñaari xaru tabaski may ma benn oto di ma fàttali nag ne ci làmb yi dana bëgg naa ci nag jël drapeau bi mais dinaa bàyyi forcément xel ci yow ndax ñaari xaru tabaski yi nag xëy na du mbaaxee nag moo tax nga jox ma ko oto bi itam xëy na rek du sa baax moo tax nga jox ma ko am na loo ci séntu loolu dañ dajale woon ñun ñëpp yóbbu ko OFNAC yóbbu ko Cour suprême yóbbu ko ARMP ne leen mais xool leen mbir yi ndax jaar na yoon jaay ndox mi li gën a cher nangu ñu may la ci biir appel d'offre loolu noo leen koy tuddee loolu nag moo nu topp tey ñun ci yooyu jamono ji dañ ne woon loolu bu amee forcément fi ñu jëm mooy que ni ndox bi dana yokku engagement yi ñuy waaj a jëloon ci dina ko def ci contrat bi investissement du ko def beneen troisième bi ñu gisoon mooy que ni itam dafa amoon conflit d'intérêt ndax kooku noonu mooy ki tabaxoon jumtuwaay bi ñu doon wooyee KMS 3 ak retardu 2 ans de livraison bi liggéey bi pare ministère bi réceptionné ko kan la ko livré ki ko tabax la ko livré celui qui a construit c'est celui à qui on a livré l'outil de KMS 3 KMS 3 wax nañ ko ci samedi de l'économie yi bële ba léegi sa capacité de production n'est pas encore atteinte lu tax xëy na dafa am loo xamante ci liggéey bi pareegul. li ñuy xaar ci forum bi mooy que ñu fexe ci réewu Afrique yépp ñépp nangu ne ndox moomeelu yàlla la ndox moomeelu yàlla la du marchandise du bien boo xamante ni dañ ko war a jaay bien commun la ndax moo ŋànk dund bu nit ki di gane ci àdduna liñ koy njëkk a soxlaal liñ koy njëkk a jox liñ koy njëkk a teertoo mooy ndox
nit kooku itam buy génn àddina di dellu ci maam yàlla li ñuy njëkk a soxla pour yóbbal ko boromam mooy ndox lépp lu fi meññ ndox a tax nga meññ yow mi wax ak yow mi wax ak man ndox a tax nga yeewu mën a sell jaamu yàlla julli xëy dem ci sa liggéey ba mënu janoog ñun di wax loolu tax ñu ne li ñuy xaar mooy que ñu fexe comme ni mu commencé amee ci réewu tugal yi ak ci réewu Amérique latine yi ñu fexe ba benn ndox ci sunu constitution yi ñu bind ko noir sur blanc kon ndox doonu lu ñuy jaay ndox moomeel la boo xamante ni ñëpp a ko bokk papa yi kenn moomu ko nga baal ma yaayu kenn moomu ko askanu adduna gi moom moo ko moom ndegam nag askan bee ko moom ñuy jiital ci sunu askan yi ñu doon sunu responsable dañu fexe ba moomeelu yàlla googu ku ci soxla man caa yegg ci anam yi gën a baax yi gën a jullite yi gën a rafet yi gën a yomb loolu mooy doon sunu waxtaan yëpp ci forum social bi ci forum mondial de l'eau bi ñuy waaj nii ci loolu la ñuy wooyee nit ñi bu boobaa itam ñi nekk ci réewu tax yi ñi nekk ci réewu biir dëkk bi biir réew mi ku ci nekk dana ñëw indi say jafe-jafe la indi sa expérience am na ci seen benn naataango boo xamante ni def na benn documentaire bu baax boo xamante ni bëgg nañu bu suñu gan yi ñëwee jóge Amérique latine Amérique du Nord Europe ñu fexe itam ba produit boobu ñu mun koo gis dina am itam ci ñoom ñu ñëw indi ay documentaire yoo xamante ni ay témoignages yoo xamante nañ ko mën a mais daal suñu objectif ci forum bi mooy que ni multinationales yi fi nekk di wër ndox pour mun ko considérer comme téléphone bi maanaam loo xamante ni marchandise la ñu xamal leen ni bëgguñu faa yéeg ak ndox ndax ndox mooy li nga xamante ni mooy tax jaamu yàlla moo ñuy tax a sell moo ñuy tax a dund donc cette bataille est une bataille pour que désormais même dans les constitutions qu'il soit inscrit on n'a pas exclu très prochainement d'aller dans le sens de modifier la loi de l'eau au Sénégal pour que soit adoptée une loi inscrivant l'eau comme un bien à l'Assemblée nationale et dans la constitution sénégalaise, au Mali, au Burkina, au Niger, partout en Afrique. L'Assemblée des Nations Unies a accepté que l'eau est un bien, est un droit. Mais ni ko Assemblée ni ko Nations Unies adopté nañ fexe itam benn ci noonu ci sunu constitution yi ñu mun ko ni adopté liggéey boobu nag du doon liggéey bu yomb ndax kuréel yi nga xamante ni ñoo ŋànk ndox di ci wut bénéfice dañoo bari am na fii biir Sénégal am na Togo am na Bénin am na fépp liggéey boobu du ñun rek ñoo ko mun def gisee moom rek boo ko bàyyee Tambacounda ak cellule régionale u Kongat ak li mu doon militant yëpp société civile développement moom donc du ko mun def il faut que yéen ñëpp ngeen jàpp ci ñi ci war a bind ci ñi ci war a def documentaire def ci documentaire ñi ko war a def ay débat ci télévision yi def ko ñi ci war a def ay article def ko ñu fexe ñun ñëpp ñu mabbandoo de sorte que bu ñu tollootoo 2035 wala 2050 xaw ma Sénégal kenn bañ fee yeewooti ne awma ndox awma toilette awma assainissement donc loolu daal bokk na ci suñu mëbët mais xam nañ ne mëbët boobu mënuñ cee yegg moom ñun dong moo tax ñu woo leen ndax seen bind seen baat seen micro seen écran fi mu mën a yegg xëy na ñun ñii mënuñu fay yegg